tey noo dikk si verbos regulares en español y tamit verbo yi bind nañ ko si wolof tamit mooy bind yu kii tey na bu ñu ñëwee tamit am nañu verbo reflexivos yi nga xam moo si ne mooy yi nga xam ni dañu jeexale comme nga ni vestirse wala reírse wala moverse xam nga yi verbo réflexif la ko espagnol di wax yii nag yeneen yi mooy verbo régular am na tuuti tamit verbo yi ngay xam ni comme poder mooy modal verbo yi na dinañ si dikka yaa léegi nu tàmbali si leer bi tuuti ndax mbokk yi man ko comprendre ba ahora vamos a empezar a leerlo para que así sepamos cómo se pronuncia y todo eso. Bueno, si venimos aquí, caminar mooy dox caminar mooy dox hablar mooy wax hablar mooy wax entender mooy dégg mirar mooy xool trabajar mooy liggéey comer mooy lekk beber mooy naan masticar mooy sàqamti wala yëy ya ducharse normalmente duchar tamit verbe la mais foog mu am réflexion mu ni ducharse mooy sangu yo me ducho. Bueno bu ñu ñëwee ba fii cocinar mooy togga correr mooy daw saltar mooy tëb caer mooy daanu levantarse mooy jóg sentarse mooy toog vestirse mooy solu salir mooy génn entrar mooy dugga dormir nelaw escuchar déglu moverse yëngatu wala move yëngatu conocer mooy xam nit si conocer bii nii wolof comme xam man xam naa léegi laa xam Amidou yo acabo de conocer a Amidou mais Amidou moom si fii nii conocer bi loolu lan fi mais saber mooy xam-xam yo sé hablar español man naa but si lo utilizamos en wolof entonces saldrá un poquito más porque wolof la mayoría de verbos si lo traducimos en español no nos da lo que necesitamos saber. Entonces saber yo sé hablar alemán man na entonces wolof se utilizaría man el verbo poder man na wax allemand wala man dégg naa allemand but du ñu jëfandikoo man xam naa allemand ya entonces si lo diríamos en español así yo sé hablar alemán wolof no vamos a decir yo man naa allemand entonces se diría man dégg naa allemand. Bueno bu ñëwee si fii poder poder es man ya visitar mooy seeti nit reírse mooy rey venirse mooy ñëw. Bueno, estos son los verbos que, me gustaría, que vosotros que estáis muy interesados con el idioma, pues que echáis un vistazo así, le va a venir muy bien para empezar. Bueno, yéen ñi nga xam ni da ngeen intéressé wu pour jàngal làkk bi yii mooy verbe yi ngay xam ni basique verbe la li nga xam ni daanaka dañ koy jëfandikoo saa su nekk pour ngeen man ci bàyyi xel dinañu gënaat ñëw si verbe yu baax bu neexee yàlla na. Ok, hasta el próximo y espero que todo le vaya bien. Va beneen yoon, inshallah.